asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara Muhammad yéene dellu si ak yéen ci yóbbulu bés bi bëgg àdduna dëgg-dëgg boo ko dee seet ci la lépp lu bon di bawoo lépp lu bon ak bépp alkande mi ngi bawoo ci bëgg àdduna dëgg-dëgg ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuuba wax ko fa jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra